sa papa rek moo tax may sonn. te pourtant ñoo nekkoon léegi ah. ma papa ñoo nekkoon léegi rek avant ma ñëw ci émission bi. waaw baax la muy wax lu am solo. c'est-à-dire sénégalais aussi du ñu bàyyi weer ci fan quoi. non mooy loolu. Sénégal lu ñu bàyyi weer ci fan quoi. mooy loolu. Mandiaye Baye Fall nga Baye Fall nga il faut may ko ndox il faut tenir ñu wax. c'est-à-dire xam nga li muy jooy nii. parce que c'est-à-dire nit bu bëggee déverser pincement au cœur. nit bu bëggee déverser c'est normal bàyyi ko mu déverser. c'est normal mais il faut tenir. man soxoruma. waay. man mënu ma soxore kenn ci musique Sénégal. parce que man. dama juddu fekk ñoom ñëpp di way di samay baay. ma fonk ma bëgg ko rek di way. loolu kese la. billaahi wallaahi wattalaahi. su dee soxore naa benn doomu aadama yàlla bu ma jariñu. Yves. maa ngi jégalu sax parce que góor du jooy. non mais garaawul dama jooy yoo xam ne c'est naturel ah. xam nga parce que quand tu parles de ton père de ta mère. boo jooyee aussi y a pas de souci. góor du jooy. maa ngi jégaluwaat bu baax a baax. man. su ma waxee tey. ci la kaali problème bi am nii. lan moo fi xew. maa ko wax. du ma ci dellu ginnaaw ba suba. parce que Seck laa sant. ku sant Joxaane waxu ko ku sant Jóob waxu ko. am naa droit am lu ma naqari. ma génn wax ko. yoonu kenn nekku ci. mais Mandiaye est-ce que tamit ni nga ko waxee. yoonu kenn nekku ci loolu yoonu kenn Sénégal yoonu kenn nekkul ci loolu. au fait benn relance rek. non mais xaaral ma wax la rek dama lay wax. benn relance rek nga eggale dama lay relance rek nga eggale. waaw vas-y. est-ce que jàpp nga ni nga ko waxee noonu nga ko waroon waxee d'autant plus que sa grand frère la am ngeen possibilité yu bari yoo leen mën a waxtaanee te kenn du dégg kenn du yëg. waaw mais attends. ñiy déglu ñoo ngi déglu ñoom xam nañ. man su ma woote woon jot téléphone wala man may dem ma dem ci buntu kër teewuñu ma est-ce que dinaa génn. d'accord mais nit ku nekk en fait nit ku nekk sa xol rek ngay waxee. dëgg la li nekk sama xol laa génnee. du ma ci dellu ginnaaw ba suba. d'accord man bëggoon naa quand même. d'accord ñu appeloo dinañ ci ñëw pour mu leer après. nga xamante ne bu la neexee dootoo ci wax. je m'excuse maa ngi excusé wu baax am problème mais. sa papa rek moo tax may sonn. te pourtant ñoo nekkoon léegi ah. ma papa ñoo nekkoon léegi rek avant ma ñëw ci émission bi. waaw baax la muy wax lu am solo. c'est-à-dire sénégalais aussi du ñu bàyyi weer ci fan quoi. non mooy loolu. Sénégal lu ñu bàyyi weer ci fan quoi. mooy loolu. Mandiaye Baye Fall nga il faut may ko ndox may ko ndox il faut tenir ñu wax. c'est-à-dire xam nga li muy jooy nii. parce que c'est-à-dire nit bu bëggee déverser pincement au cœur. nit bu bëggee déverser c'est normal bàyyi ko mu déverser. c'est normal mais il faut tenir. man soxoruma. waay. man mënu ma soxore kenn ci musique Sénégal. parce que man. dama juddu fekk ñoom ñëpp di way di samay baay. ma fonk ma bëgg ko rek di way. loolu kese la. billaahi wallaahi wattalaahi. su dee soxore naa benn doomu aadama yàlla bu ma jariñu. Yves. maa ngi jégalu sax parce que góor du jooy. non mais garaawul dama jooy yoo xam ne c'est naturel ah. xam nga parce que quand tu parles de ton père de ta mère. boo jooyee aussi y a pas de souci. góor du jooy. maa ngi jégaluwaat bu baax a baax. man. su ma waxee tey. ci la kaali problème bi am nii. lan moo fi xew. maa ko wax. du ma ci dellu ginnaaw ba suba. parce que Seck laa sant. ku sant Joxaane waxu ko ku sant Jóob waxu ko. am naa droit am lu ma naqari. ma génn wax ko. yoonu kenn nekku ci. mais Mandiaye est-ce que tamit ni nga ko waxee. yoonu kenn nekku ci loolu yoonu kenn Sénégal yoonu kenn nekkul ci loolu. au fait benn relance rek. non mais xaaral ma wax la rek dama lay wax. benn relance rek nga eggale dama lay relance rek nga eggale. waaw vas-y. est-ce que jàpp nga ni nga ko waxee noonu nga ko waroon waxee d'autant plus que sa grand frère la am ngeen possibilité yu bari yoo leen mën a waxtaanee te kenn du dégg kenn du yëg. waaw mais attends. ñiy déglu ñoo ngi déglu ñoom xam nañ. man su ma woote woon jot téléphone wala man may dem ma dem ci buntu kër teewuñu ma est-ce que dinaa génn. d'accord mais nit ku nekk en fait nit ku nekk sa xol rek ngay waxee. dëgg la li nekk sama xol laa génnee. du ma ci dellu ginnaaw ba suba. d'accord man bëggoon naa quand même. d'accord ñu appeloo dinañ ci ñëw pour mu leer après. nga xamante ne bu la neexee dootoo ci wax. je m'excuse maa ngi excusé wu baax am problème.